assalamu alaykum askan wi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fasiyene leen won naka lañuy votalé wayé wi askan wi ci élection locale yi ñuy wajal di le 23 janvier 2022 inshallah di leen fatali rek ku jëlégul carte électeur man na dem récupérer ko sa barak ba nga inscrire won sous préfecture mairie wala yu démé non bi ci téggu moy bo démé ba ci mbagn gatché mi yu démé ni thiès da ngay tann ñetti yoon muy commune di ville ak bu département légui bo démé ba ci bureau de vote ba li ngay jëk def moy jël sa carte d'identité jox ko ndaw la fa togal ministère de l'intérieur ak sénat ginnaw bamu ko sayto ba nopi jox ko adjoint wam mu chambarat ko mu jox la ndigal nga tann sa liste bi jitu muy commune bi di 14 liste manam 14 liste mo fa nek code électoral bi dafa teural ni woro jël lu upp juromi liste bu ko defé yow mi votel yewi askan wi da ngay tann bu yewi askan wi ak yenen ñent liste ak enveloppe nga daldi dugg ci mbagn gatché mi ginnaw gi nga fa duggé nga daldi jël bu yewi askan wi nga lem ko ci ñaari patch comme niñ ko wone ci vidéo bi da ngay lem bu ñëk manam ci digg bi daldi koy lemat ci digg bi muy ñaarël bi yoon nga daldi koy jël def ko ci enveloppe bi comme ni ñu leen koy wone amo leen droit di lem manam diko coller ci biir comme ni ñu leen ko wone rek ci vidéo bi moy da ngay jël kayit bi nga dugalante ko ci biir ni ñu leen ko wone nonu lañ koy défé bu ngeen ko coller bulletin ni lay doon kon kenn du ko bolé ci li nga xamanteni mom lañuy compté su ngeen génné ngeen daadi dem ci caisse bi nga xamanteni moy bu commune bi ngeen daan fay tabal sey enveloppe muy commune bu Thiès Nord bo noppé nga déllu ci wat comme ni nga ko défé ak commune bi nga défat ko pour ville bi muy sa deuxième fois 12 liste la légui nga tann 5 liste muy bu yewi askan wi ak yenen ñent nga duggat ci mbagn gatché mi daldi jël bu yewi askan wi comme ni nga ko défé ak commune bi nga daldi génné dem ci caisse ville nga daldi ko fa tabal muy sa ñaarelu vote nga ñëwaat muy ñettel bi yoon comme ni nga ko défé ci commune bi ak ville bi nga défé ko nonu département bi ñuy xamal ni nak département bi ñett liste nga fay fekk nga jël bu yewi askan wi ak yenen ñaar nga def ko comme ni ñu ko défé ci yi ñu wessu ginnaw gi nga votalé ñett yépp yewi askan wi muy bu commune bi di ville bi ak bu département bi nga daldi déllu fi kilifa yi tok nga duggal sa baram ci encre bi muy firnde ni voté nga ba nopi nga daldi dem daldi signer nga taxaw ñu jox la sa carte d'identité nga daldi dem yeen askan wi ñu leen di bayilo xer rek ni ngeen xamé specimen bi muy feuille bu wex mi and ak mbind mu verte mi ak pitchu mu verte mi and ak tienne biñu dag tan yewi askan wi moy tanef bigan ci sa askan.